asalaamaaleykum mbokk yi maa leen nuyu ku ci nekk turam santam tey ñu dikk si njàngum espagnol ak wolof waaw li nga xam ne moom la dikk ngir leeral leen que mooy verbo hablar el verbo hablar en este caso progresivo de verbo hablar progresivo maanaam progresivo bu xaw a nivel bu xaw a yokk tuuti si verbo hablar waaye en este caso nag dañuy jàng si verbo hablar presente porque lii jotuma leen ko woon jox moo tax ma ni xaar ma ñëw ngir indil leen si ay firnde ngeen mën xam présenté dafa bare ay maanaam dafa bare ay façon yoo xam ne dañ ko ci mën a bind ya. Bueno, en este caso vamos a decir hablar. En hablar puede decir que yo estoy hablando, es presente. Hablando. Yo estoy hablando, man maa ngi wax. En presente maanaam léegi nii léegi lañ si nam. Yo estoy hablando, tú estás hablando. Li nga xam ne moom la ñuy répéter hablando también. Hablando, tú estás hablando. Hablando. Moom mi ngi wax man nga wax moom góor ki wala moom jigéen ki. Él está hablando. Ella está hablando. Nosotros estamos hablando, ¿sabes? ¿Sabes? Así se refiere. Yo estoy hablando, man maa ngi wax. Es el presente. Yo estoy hablando. Tú estás hablando. Él está hablando. Nosotros estamos hablando. Vosotros estáis hablando. Ellos y ellas están hablando. Bueno, lii lu tax nu ma ni xaaral tey ma bind ko ngir gën leen ko mën a leeral dafa nekk verbe boo xam présente la man nga wax tamit yo hablo comme bu ma ko bindee fii yo hablo bii tamit mooy maa ngi wax yo hablo presente xam nga waaye tamit mën nga bind yo estoy hablando por el teléfono yo estoy hablando por el teléfono maa ngi wax si téléphone ¿sabes? Yo hablo por el teléfono también. Yo hablo por el teléfono. Por el teléfono. Ok loolu tamit mën nañ ko wax léegi xaaral ma indi leen si ay leeral yoo xam ni ma yem si fii waaw voilà ñëw si suuf dina ko ñëw kan ko mënee expliquer bu baax voilà jo léegi nu ñëw si benn laajte ¿Con quién hablas? ¿Ves? Es un verbo que hablas. Es el segunda persona singular. Hablas. buñ ko bindee nii daanu xam ni tout lan si dañ ci namm. Tú hablas. ¿Ves? ¿Con quién tú hablas? No se dice. ¿Con quién hablas? Tú bi léegi mën na ñëw fi waaye na ma leen ko bindal nii ndax ngeen xam ni verbe bii nii hablas bii moo ko moom tú. Yo hablo entonces sería diferente. Perdón. Yo hablo se escribe entonces diferente. Yo hablo, ¿ves? Termina con el O. Siempre cuando termina AS, la mayoría, no digo todo, podemos decir casi 99% pertenece tú. ¿Ok? Tú, momo, jamón. ¿Con quién habla? ¿Con quién hablas? ¿Kan ngay waxal? Yo hablo con Laura. Man Laura laay waxal. Tur la mën nga si def tur bu la neex. Laura. Es una R, perdón, me parece una R. Es una R. Con Laura. Aquí puedes poner el nombre que tú quieras. ¿Con quién hablas? Está preguntando en segunda persona singular. Yo hablo con él, Laura. En presente. maanaam léegi nii presente lay wax. waaye tamit mën nga wax mën nga si bind tamit con quién estás hablando. ¿Con quién estás hablando? Gis nga fii verbo estar dafay dugg pero está bien conjugado también el verbo de segunda persona siempre segunda persona singular. ¿Con quién estás hablando? maanaam si jamono bii nii kan ngay waxal. La respuesta siempre yo estoy
hablando con Laura. ¿Ves? La respuesta es así. Yo estoy hablando con Laura. ¿Ves? ¿Con quién estás hablando? Es presente. Mon presente la también. ¿Con quién hablas? Presente la. Yo hablo con la Laura. Man nga wax la Laura cuando hablo con la Laura, cuando hablo con Laura. Los dos se puede decir. Pero para que si sepáis, ngeen xam bu baax tamit verbo bi ni ñu koy conjugar. Ni ñu koy conjugar c'est muy importante. Dafa am njariñ bu baax mu xam ka ndaxte fii li ma leen bëgg a leeral mooy hablando. Ndaxte espagnol saa su nekk day gis hablando, caminando mooy doxantu. Si jamono bi nga koy def noonu si ngay jëfandikoo gis nga ngay def jëfandikoo ANDO ondo. Si nga koy jëfandikoo si jamono bi nga koy jëfandikoo maanaam présent lay nekk. Si présent lay nekk comme mën naa wax ni mën naa bind ni ando bes caminando maa ngi dox caminando at the moment caminando hablando bes hablando mirando jugando bes jugando ves discutiendo julo discutiendo, enseñando, ¿ves? Léppandoo at the momento. Si momento bi nga koy def maanaam si ngay wax estoy cantando mooy way. Cantando lo voy a escribir aquí abajo. Cantando, perdona. Cantando, ¿ves? Siempre cantando, levantando, saltando, tirando, moisani, mirando. Tu fekkee xale la buy nelaw nga está durmiendo ndaxte si presente mi ngi nelaw. La niña está durmiendo. Xale bu ndaw bi mi ngi nelaw. El niño está despierto. Kenn foofu yeewu na nekkul está despierto yeewu na presente. Está despertándose. Entonces, mi yeewu lu nanka. ¿Vale? En ese caso no se dice así. Está despierto o está durmiendo. ¿Sabes? Ya. Yo sí, bare daal maanaam ngeen xam bu baax yii ni yendo saa yu ñu koy jëfandikoo waaye tamit cuidado en qué caso lo estamos utilizando. Nu def attention si ban ndaxte mën nañu jël imperfecto. Imperfecto saa suñ koy jëfandikoo dañuy xool verbe bi ngay xam ni mooy auxiliaire verbe bi mu àndal verbe bi nan la ndaxte am na xam bu fekkee dañu jël estar maanaam bu nu jëlee estar nu xool yo estoy hablando, ¿no? Hablando maa ngi wax. No, yo estoy hablando maa ngi wax. Si jamono bii nii si léegi nii yo nu def yo estaba perdona estaba hablando man maa ngi doon wax porque perdona aquí estaba no le escribo yo estaba hablando lii nii lu jàll la waaye yàggul dara. ¿Dónde estaba? Estaba en la cocina. Man nga tamit wax yo estuve xam nga fii am nga presente am nga imperfecto am nga pretérito. Pretérito moo nekk bii
mooy tuve. Estuve. Bii estaba. Ngeen xam ko ñoom ñaar ñëpp a jàll nañu waaye bii yo estuve yo estaba en la xam nga bii moo gën a ñaar ñu jàll la waaye bii moo gën yàgg. bii mën nga wax ko parce que démb yu jàll bii nii mën nga wax léegi nii jàll nii xam nga estaba mirando un partido de fútbol xam nga estaba mirando un partido de fútbol se acabó. Estuve mirando un partido de fútbol. Estuve yàgg na maanaam yàgg na nu bàyyi ci xel ndaxte lii di ngeen ko gis di ngeen ko gis ay yoon. Estuve y estaba también lo vas a saber muchísimo. Nu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yo estaba. Yo estuve nag saa su nekk yi estuve hablando man nga ko wax tamit hablando xam nga estuve hablando kon ngeen koy jëfandikoo yo estoy hablando si jamono bi mën nga jógee yo estuve hablando maa ngi doon wax xam nga maa ngi doon wax ak estuve hablando con y pone el nombre o pone con quien quieres. Estaba hablando también comme que ni fii ni ma leen ko waxee ni leen el verbo presente podemos decir que yo estoy hablando. Xam nga ni ma la ko waxee man nga wax yo hablo tamit presente la ñaar ñi ñëpp presente la waaye ñaar ñi tamit yu jàll la mooy estaba y estuve. Estaba hablando estuve hablando ñoom ñaar ñëpp ay jàllando. léegi estaré mooy ñëw moom futuro la mooy maanaam ëllëg estaré yo estaré esto es un futuro que no ha venido aún pero lo que hemos vivido y lo que estamos viviendo en el momento lo que hemos vivido mooy li nga xam ni jàll nañ ko ak li nga xam ni noo ngi koy dund si jamono bii nii moom la ñuy jëfandikoo un perfecto y el presente. Presente bés comme lo he escrito aquí comme ni ma ko bindee fii du bàyyi ci xel bu baax a baax léegi saa su nekk verbe yi ngeen xool yi noo àndal maanaam verbe bi auxiliaire mën na dikk estoy mooy première personne singular léegi estoy cocinando maa ngi togg. Estoy cocinando. Estaba cocinando. Cocinando. maa ngi doon togg yàggul noonu mais estuve maa ngi doon togg bu yàgg bi nag estuve ngay jëfandikoo xam nga làkku nasaraan si estuve cocinando. Cocinando. ¿Ya? ¿Veis? Presente, pasado imperfecto, el pretérito. Y luego vendrá yo estaré cocinando. Maanaam bii estaré bés nga estaré nga yii yëpp maa ngi def première personne singular ndax ngeen xam ko waaye comme que boo mënee conjugar el verbo estar yii di nga comprendre perfectamente como te lo estoy explicando xam nga ni ma la koy expliquer ndax mu gën a mën a yomb ci yow. Yo estoy cocinando maanaam boo nekkee si waañ bi léegi di togg rek naan yo estoy cocinando yo estoy pelando las patatas pelando mooy xolli estoy pelando yaa ngi gis pelando mooy xolli ndaxte yaa ngi koy def si jamono boobu entonces digo pelando at the moment yaa ngi koy def si jamono boobu pelando estoy pelando las patatas estoy cortando xam nga cortar tamit mooy dagg estoy cortando at the moment si jamono bi nga koy def cortando estoy cortando ¿sabes? Estoy lavando yaa ngi raxas si jamono bi nga koy def nag saa su nekk dafay bii day dikk ANDO day dikk ando cortando lavando tiene que lavar lavando mooy raxas